asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax di bës like bi gars yi maa ngi gis ni ngeen di like vidéo bi dee leen ko gën a yokk like yi dafa am solo lool gars yi dee leen like vidéo bi di leen jaajëfal bu baax di leen ziare waat tey nag damay ñëw ci ñaari affaire bi ci njëkk mooy ñi nga xam ne nee nañ dañuy vaar Ousmane Sonko mu sell mi ñoom ci seen jëmmi bopp ndax nee nañ waxoon na du wax ak waa France 24 du wax ak waa RFI tey wax na ak ñoom yéen ci seen jëm bopp dama leen a ñëw pour vaar leen parce que yéen dafa mel ne yoroo leen ay nopp garmi nañ leen dem ma vaar leen ngeen xoolal seen bopp nekk leen ay nit nag. am loo xam ne bu ko nit defee dafa war a présenter ses excuses parce que li ñu def faute professionnelle grave la. dafa war a présenter ses excuses. dafa war a présenter ses excuses. dafa war a présenter ses excuses. Eux-mêmes reconnaissent ce traitement tendancieux. Les responsables de RFI, eux-mêmes reconnaissent ce traitement tendancieux. Eux-mêmes reconnaissent ce traitement tendancieux. conférence de presse bu ma taxaw Jeune Afrique nekk fa wala monde diplomatique wala nu mu tudd RFI soit ñoom dinañu génn wala man duma fa bokk parce que man tubaab ëpp ma ful la. Pourquoi on l'avait dit justement, c'était que parce que vous, en tout cas un de vos organes, en l'occurrence France 24, RFI, s'était déplacé à Dakar pour faire un reportage tendancieux contre ma personne en essayant d'exploiter ce dossier de viol. Et de manière totalement partielle. tubaab naa la wax lenn nag ku koy tenir tête la respecté li tax ñu respecté Kagame li tax tey ñu respecté Algérie. waaye boo nekkee fii nekk esclave de maison tubaab du la mus a respecté moo tax respecté wu ñu Macky Sall. presse sénégalaise problème yi bëri na ci yaa ma ko gën a xam. waaye mun naa nangul presse sénégalaise loolu. parce que c'est nous dans nous. waaye nit bu jógee fële ci àll ba ñu mission commandée ñëw du ma ko nangul. Ousmane Sonko tiital na leen parce que la ma def Casamance lu tuuti la waaye. gis nga dama leen di xamal lu tuut te bariwul gis ngeen Ousmane Sonko ku yàq ay waxam di nga ko defaraat na leer. am na ku ma gis mu bind ci commentaire yi naan ma yow dangaa war a yemale dangaa faral Ousmane Sonko ba mu ëpp gaay yow sax laay wax ak ñi mel ni yow pour muy leer sa bopp bu fekkee dangaa abonné ci man di xaar ma yemale Ousmane Sonko ak Ibou Ndafa mën ngaa désabonné wu parce que loolu doo ko mës a gis ci man sa waay man bokkuma ak youtubeur yi nekk fii naan faruma fenn man dama far te fi ma far mooy ci dëgg laa far te gis nga ki ma faral bis bu noppee def dëgg ma romb ko fi dem far faneen man ci dëgg laa dox de mu sell mi dama ko gis muy dox ci dëgg gu wér ma topp ànd ak moom bis bu noppee dox ci dëgg ma ba ko fa na leer man intérêt Sénégal laa ko toppeewu ma ko jëmam li nga xam ne moom lay doxal di ko teg ci yoon loolu laa ko toppee bis bu ko fi nee tegg mën na ko fi tegg na leer mais nag bu dee da ngay xaar ma yemale ko Ibou Ndafa moom booy defal ni rombal xam naa ne yaa ngi seetaan vidéo bi génnal nga romb foofu laa yem ak yow yéen ñi naan da ngeen di jéem a vaar mu sell mi dem leen ngeen déglu jiwaat ay waxam ku koy yàq di nga ko defar boo ko defarul ñun dinañ ko defar Ousmane Sonko li mu wax dafa leer nañ ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jéem a dugg ci dossier bi bëgg cee jël position biñ demee ba xam ne affaire yi fa mu jëm baaxul dañoo jëndaat glace moo tax mu wax ak ñoom mais bu leen ñu sonal ak naan da ngay nekk leen ay nit beneen bi ci des mooy damay ñëw ci waa ji nga xam ne mooy Mollah Morgun. yow ban message ngay lancé ci loolu ci Mollah ñoo bokk ndey ak baay Mollah démb rek war naa ko décoration Mollah dem na ba du ma wuyu téléphone ñun luñ mun mooy wax rek ndey wax na baay wax na ndeyam ju ko jur su ko jur dem na ba du wax ak moom woo na ko wax ak moom faalewu ko Papa Dia woo na ko wax ak moom faalewu ko nee na mi si ab xeexam nee na bu ñu ko woon léegi ne ko waajuram bu góor wàcc na liggéey moom day continuer xeexam da naan denc leen ko bu ñu ko woo ne ko waajuram bu jigéen wàcc na liggéey day continuer denc leen ko kon Mollah amul dara fii ba ñu war a ñëw fi di taal ñun nag amuñ si saaga yi tey amuñ si saaga yu suba amuñ si saaga yi gannaaw suba wuñu sutura jàmbur baaxul tey baaxul suba moo fam amuñ si li muy def nii naqarlu nañ ko ba sa naqaru la yoon yàlla yi naqaru nañ ko metti nañu moo li muy def nii naqari nañu ba suñ commencé ak bi mu jeexee naqari nañu ndax ku nekk war a xëy liggéey nga xëy yàqu këru jàmbur gu xam ne xamoo fu mu jëlee xaalis état mayu ko Macky Sall mayu ko Sonko mayu ko kenn mayu ko moo dang ñàkkante ko ba tabax këram dugal si njabootam nga ñëw te ñu def ko lii dafa ñaaw. gars yi Mollah Morgun boo leen seetloo ci samay vidéo am na lu ma leen waxoon ci moom te loolu moo nekk ci man ba léegi
gis naa ay patriotes yoo xam ne dañ koy jàppal tànk ak di ko jàppale. Man dama bëgg loolu mu leer ci seen bopp yéen ñi may seetaan. Man ànduma ak Mollah Morgun tey, ànduma ak moom suba, duma ko jàppale Mollah Morgun, duma ko koy doole, man duma ko seetaan. Damay romb benn vidéo am gars yi dagg ko dugal ko, ma looloo may tax may gis Mollah Morgun, mais su du woon loolu duma ko gis parce que man duma ko seetaan. la ma sama position démb du changé mooy Mollah Morgun li muy def ànduma ci tey, ànduma ci suba. Bu fekkee da nga ne dangay jàppale Ousmane Sonko da ngay bàyyi saaga yi. boo bëggee jàppale Ousmane Sonko da ngay bàyyi yàq der bi nga nekkee. boo bëggee jàppale Ousmane Sonko da ngay bàyyi deru nit ñi ak kilifa diine yeeg ay soutien de famille yi ngay jàpp dugg seen biir di leen jaxase. léegi nag dem nañ sa kër waajur taal nañ ko. mais moom ci boppam ñaata kër papay jàmbur la fi taal. Mollah Morgun ñaata kër papay jàmbur la taal. xanaa xamoo ne ñii dañoo dem taal kër baayam physiquement, mais moom dafa taal ay këru baayu jàmbur moralement, mentalement. parce que lu muy def loolu mooy taal kër dëgg, dugg ci kër jàmbur tudd fa ay kilifa naan kii day njaalo fii, kii day def lu bon fii, di wax loo xam ne day tas ay famille. léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo dem taal kër bàyyi jàmbur ñoom dañ laa fay sa bor, mais nag fañ la ko fayee moo baaxul. ndax ki ñu taal këram kooku boo xoolee sax réaction am di nga xam ne yoonam nekku si, di nga xam ne lii am nii yoonam nekku si. kon daanaka moom victime la. mais nag lu waay rendi say loxo lay nekk naaj boo bàyyi jàmbur yi rek gars yi bàyyi la. bu fekkee da ngay jàppale Ousmane Sonko nga jàppale ko te bàyyi sa saaga yi nga nekkee. patriote yi saa yu ma waxee ci Mollah Morgun damay gis ñu bari dañ koy défendre, mais man sama position du changé ci moom. képp koo taxaw ne da ngay jàppale Ousmane Sonko bis bu ma déggee ci sa làmmiñ saaga dama lay romb jàll. parce que loolu duñ ko nangul kenn. Khalifa Sall bu mu demee président bi recevoir ko ñun ñëpp a dal ci kaw président ne lu tax muy recevoir ay saagakat. kon ñun dañu nangu benn saagakat bu mel ne Mollah Morgun ay Assane Diouf yi di ñëw di jaxasoo président Ousmane Sonko. bis boo leen xëyoon suba gis mu recevoir Mollah Morgun ci palais bi wala mu recevoir ki nga xam ne mooy Assane Diouf, ñun ñëpp dañoo war a jaar fañ jaaraatoon ak président Macky Sall bi mu recevoir Khalifa. am na loo xam ne waruñu ko nangul kenn. sa waay ñun Ousmane Sonko dañ koo topp parce que projet bi la ñu gëm, mais nii di ko naan dañ koy jàppale dañ koy yàqal. parce que saaga yi moo mën a ñàkk. waxal say argument nga teg ci table bi nga bañ a dépasser kenn, mais di saaga sa waay foo toll di yàq ay der. ñi taal sa kër waroo leen wax dara parce que taal nga fi ay këru jàmbur ba tàyyi. en tout cas gars yi loolu moo nekk samay position ci affaire Mollah Morgun ak képp kuy nekk ci internet bi di saaga ba pare ni da ngay jàppale Ousmane Sonko. loolu d'accorduñu ci sawaay. mënuñoo nangu ne Sonko dafa sell ba pare ñu sellul, parce que kuy saaga sellul làmmiñ bii boo ci mënul génnee lu rafet da ngaa war a noppi. mais di jël ay wax yu ñaaw ay saaga di teg si ay deru nit moo tax ñu taal sa kër waajur. heureusement ba dara xewu fa, taal kese moo fa xew. boo ci jugee nag nga jéem a xolaat ni ngay doxalee bu baax, parce que yow ni nga nekkee ci réew mi dafa doy war. boo leen seetloo ñi def yi yëpp duñ nekk ci réew mi, ci àll ba la ñuy nekk di saaga waateeg di yàq ay der di def lu leen neex. mais tàppe dëgg mooy def loolu. boo amee fit da ngay ñëw ci biir réew nga saaga nit ñi waa réew mi nga xol, mais doo leen ñëw parce que xam ngeen li leen fiy xaar. saaga duñ ci ànd. man sa waay du ma leen nëbb samay dëgg, du ma ànd ak kuy saaga. na arrêté saaga yi. en tout cas gars yi loolu moo nekkoon sama xalaat. di leen wax ne nag maa leen di xaar ci commentaire yi ndax ànd ngeen ci saaga yi nga xam ne Mollah Morgun moom lay def. ndax ànd ngeen ci kilifa yi muy tudd di tudd seeni jabar ak di dugg seeni vie privée. parce que loolu du priorité bi. Ousmane Sonko focus 2024 la wax. kon ñun suñu yoon nekkul ci jabaru jàmbur, suñu yoon nekkul ci day njaaloo, suñu yoon nekkul ci daa farantoog, suñu yoon nekkul ci loolu. ñun focus 2024 lañ wax. focus bi nag ay jabaru jàmbur bi njaalu suñu yoon nekku ci. bu duggee si biir bàmmeelam moom ak boroomam la, ci sama xalaat bu gàtt. kon nag képp kuy saaga gaay bokkoo ci Sonko na leer. saagakat yi yéen ñi leen di may doole yéen yéen patriotes yi désabonné wu leen ci saagakat yi. loolu laa yaakaar ne mooy li solution bi, parce que ñoo leen di may doole ñun ñi abonné si ñoom.
Worldwide Business Group, vous avez besoin d'une maison, une voiture, des terrains ou appartements, moo xam ngeen di jënd wala ngeen di louer wala ngeen di jaay. Worldwide Business Group est là mooy solution bi gën a gaaw te gën a wóor ngir taxawu seeni soxla ci bépp business bu jëm ci kër, ci terrain, ci appartement wala sax ci wàllum oto bi ñu leen gën a ràññee. Oui, location, vente ou achat de voiture, Worldwide Business Group moo ci mën foofu. moo tax ñu ànd ak seeni partenaires yu nekk Canada ak fépp ci Europe. li ñuy def wóor lool ndax ay jeunes yu am jom ñoo ko taxawal nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Worldwide Business Group yamu ci de dañoo am ay ingénieurs en bâtiment ñoo ñëw tracé la sa kër tabaxal la ko. am tamit ay électriciens en bâtiment ba si di jaay ay matériel médical daal di nag ànd ak ay architectes yu xarañ. alors n'attendez plus lépp loo leen soxla ci business bu mu mënti doon Worldwide Business Group mooy business bi gën a wóor mooy bi gën a gaaw. appelez vite le PDG Vieux Samb au 0039 35 11 65 04 13. da nga am ay jafe-jafe ci sa wàllu dund jàngoro rab ak cat ba ci sax tëju ci sa wàllu wërsëg lii yépp mën na la gàllankoor ba tax loo yaakaar rek mu tas waaye nag bul xàddi benn yoon ndax xam-xam moom fa mu nekkoon ba tey jugu fa dawal gaaw seeti Serigne Mohamed Diakhaté yàlla may na ko te xam-xamam kenn naatable wu ñi am jafe-jafe néew kattan ci wàllu sëy Serigne Mohamed Diakhaté andil na leen ci ay garab yu baax te wóor gaaw lool ci paj mi ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 78 201 82 44 ak Serigne Mohamed Diakhaté ñépp nangu nañ xam-xamam ci listixaar ak ñaan.